tabaarakallahu Pape Alé jàmbaar dëgg la waaw te gor dëgg la waaw te mission bi mu amee it gor yi ci réew mi yëpp la ko ameel waaw te keroog bi ñu ko jàppee te Haji Mansour Diop bi téléphoné ma ñu ma arrêté nañu Pape Alé te umpulewuloo fi ñu jëm ak moom waaye rekk ñu dénk la ko nga bàyyil ñu ko xel wa tabaarakallahu benn mbokk a ngi toog nii ci sama ndeyjoor moom laa wax ni ko demal nga wutal ma ay photo yu Pape Alé mu indil ma photo Pape Alé yu tolloog photo d'identité ma ne ko nga wutal ma photo Ousmane Sonko mu wutal ma photo Ousmane Sonko waaw ma ne xam naa li ñu yéene ci ñoom mooy bàmmeel waaye insha allahu yàlla li mu maye woon bu ko nanguwul danañ dellu si fii wax ak ñun waaw moo tax keroog bi ma Haji Mansour Diop wooyee téléphone ñi ma sarax ñu rekk Pape Alé mu nga hôpital te dafa commencé di def grève de la faim te dañuy ragal grève bi am lu mu wàññi ci moom te yow lañu wóor ni loo ko wax dina ko def ñu bëgg nga ñaan ko yow ci sa wëllëre ak moom wax ko mu bàyyi grève de la faim bi ndax dañu ko soxla ma wax Cheikh Tidiane Youm bi yore pur ñu ko demal ma ca hôpital nga gis Pape Alé nga waxal ma ko kàddu yi kàddu yi itam paasewul li ñu bëgg ci moom ak ñun li ñu bëgg ci moom te mooy fas yéene nañ mu continuer di def mission kon nag ku fi jar muy def grève de la faim nekku fi waaw Cheikh Youm dem waaye garde ya foofa ni ko doo fa dugg yàlla dogal soxnaam yegsi mu wax soxna sa yóbbante bi ni ko wax ko ni ko Sëriñ Moustapha moo ma yónni woon ci moom te la ma waxit loolu laa gëm dafa tolloog nag la mbokk ma waxoon ca Union soviétique di xool Staline ba ca yàgg mu yëgal bopp bi ni triomphe d'un homme, tragédie d'un peuple waaw loolu la yàlla nattoo Sénégal triomphe d'un homme, tragédie d'un peuple waaw ko defee nag benn mbokk yóbbante na ma ci gannaaw ni ma waaw li xew ci réew maa ngi bëgg a toj te ñépp wax nañu ba mu des yow ma ne lu may waxati
parce que mieux vaut prévenir que guérir. te wax na leen li ma xam yépp ba ci gàmmu gu mu jógi ak gént gañu ma wan Dakar nekk ay ruine ba ñu dem bay yëkkati pavé yi woon ci suuf waxuma leen ko ci course bi. bu ko defee kon nag léeg-léeg ma gis ñu nga xam ne dañuy xaabaabal lu ne waaw xale yi mais Sëriñ Cheikh moo ñu waxoon fii ci course bi ni doom bu am jom du seetaan ñuy satoo baayam waaye itam militant bu am jom du seetaan ñuy satoo leader. la mu waxoon nag ni duñu tooñ waaye ku ñu tooñ ba ñuy fayu ba mën naa ëpp. li xew Sénégal paasewul ñu tooñ ñuy fayu ba ëpp. et puis c'est tout. te loolu ñun bokkaguñu ci. chance bi yépp mooy dugalaguñ ci sunu loxo. parce que kon bu boobaa Sénégal dinañu wax leneen. mais chaque chose en son temps duñ ko yàkkamti. bu dee armée am nañu ay njaboot ci armée bi. bu dee gendarmerie am nañu ay njaboot ci biir gendarmerie. bu dee police am nañu ay njaboot ci biir police. lu bokkul nag ak borom pas-pas yi taxaw. waaw. bu ko defee kon nag ku yàlla nar a suturaal te bëggoo suturaal sa bopp kooku sa affaire la. benn nga génn par la grande porte baa nga génn par la petite porte. waxoon naa ko Ablaye Wade comme gëmuma mu ne day demaat élection ba ñu duma ko fi duma yu metti mu xëy génn palais ba. bu ñu wattuwul nag lu ko gën a ñaaw mooy am. fayda la tudd. et puis c'est tout. lii nit ñi nekk fii di weranteeg ndax troisième mandat ça c'est des faux problèmes. faux débat la waaw ba tax na kon nag na nit ñi am seen fayda